bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. Moussa dafa nekkoon nit koo xam ne moom ku néew doole la lool waaye nag doon nit koo xam ne ku baax la moom daanaka dundu këram sax da koy daldi të ci lu bari. mi ngi dëkkoon ak soxnaam boole ci it dëkk ak ñaari doomam. lu ci bari soo xamee ne moom añ na léeg-léeg du reer waaye it léeg-léeg soo xamante ne ndékki na moom daanaka du añ. mu doonoon dund koo xam ne dañ koy dund ci seen kër mu daldi metti lool. waaye Moussa nekkoon nit koo xam ne saa yu xëyee day wëri loo xam ne moom lay daldi def ngir man cee am dara andi ko ci kër gi. mu doonoon lu metti léeg-léeg daf daan xëy wër ba ngoon jot du am lenn loo xam ne dina ko mën a daldi am andi ko ci kër gi. mu doonoon loo xam ne lu metti la lool ci moom. waaye fi mu ne nii dem na ba jaaxle lool li ko jaaxal nag moom mooy weeru koor yi mi ngi nii di ñëw waaye fi mu ne nii amagu ci lenn loo xam ne dina ko dundalee ak njabootam ndax xam na ne it weeru koor wi luy metti lay doon ndax yu bari yoo xam ne nit da ngay xëy woor suba ba ngoon doo am lu doy loo lekk dina metti ci moom waaye nag moom boppam sax jaaxalu ko waaye fi mu ne nii ak njabootam jaaxal nañ ko lool nan lay daldi def ak ñoom ci weeru koor wi te boole ceeg li muy ñàkk léeg-léeg bari na ñoo xam ne daan ñëw di yaakaar ci moom li mu am mu jël ko di ko bokk ak ñoom fi mu ne daal lii ub na bopp bi ba tax na xamul lenn loo xam ne dina ko daldi def ba man cee génn tey koor gi ñëw na daanaka te fi mu ne nii sës na waaye nag toog na jaaxle mu daal di wax ne man dey fi mu ne nii jaaxle naa te jommi naa ndax yor sa njaboot ji koor gi di ñëw daanaka kenn ku ci nekk yaa ngi taaj say ndogu yu baax xam nga ne woor xëy ba ngoon jot ak xiif ak ni mu mettee amoo lenn loo lekk wala loo xamante ne di nga ko jox sa ndab njaboot lii day dina metti lool ngir ma wéy ak moom ba koor gi jeex waaye nag yàlla sunu borom waxul kenn dara te moom day buur bu baax la bu mën a suturaal doomu aadama te mën a dimbalee naa nekk ci li ma war a nekk rek te bàyyeeg mbir yi sunu borom xëy na moom mi nga xamante ne moom mooy sunu borom su fekkente ne namm na ci man dimbali ma te suturaal ma ci weeru koor wii su boobaa moom dana doon loo xam ne luy yomb loolu ci man waaye tamit mu waxtaan ci ak soxnaam daal di koy xamal ne ko man dey koor gii ñu dugg daanaka dey li ma ci gën a metti moom mooy ñi nga xam ne man dama fàtte sama bopp waaye léeg-léeg daan nañ yaakaar ci man li ma am ak mu néew ma bokk ko ak ñoom waaye nag suñu demee ba nar a dugg koor gi te awma lenn loo xamante ne dinaa ci mën a jàpp lu dëgër li ma jot a yor ak jur akus néew dinaa ko jël jaay ko te toog yaakaar yàlla mi nga xam ne moom mooy buur boo xam ne mooy dimbali ñépp soxna si daldi ne ko loolu yi day dëgg la waaye nag na nga xam ne yàlla sunu borom day gimiñ goo xamante ne xar na la am na lu mu ci def ndaxte day jur yi nga xam ne ak njanaaw yi ya nga xam ne kenn sàmmu leen ñu nekk ca digg àll bu xonq ba day saa yu nekk teewul seen wërsëg ma nga leen fay fekk kon dama jëllale yow mi nga xam ne doomu aadama nga lépp lu yàlla sàkk yaa ci gën mu defal la ay bët ngay gis mu defal la loxo defal la tànk ngay man di dem di wax ak nit ñi kon dalalal sa xel ci loolu bu baax te xam ne soo nekkee ci li nga war a nekk rek li ci des yàlla sunu borom moo ko yor mën naa xëy bu naree soppi mbir yi da koy daal di soppi ci ñu yomb waaye nag kii di Moussa wéy na nekk ci liggéeyam teewul nag mu xaw a am njàqare tuuti wéyal na nekk ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam ak lim daan nekk
léeg-léeg sunu borom wërsëgale ko tuuti mu daal di koy dajale ngir man cee waajal li nga xam ne moom mooy dundu koor gi ak it képp koo xam ne war na ko cee dimbali mu daal di ko ci dimbali. waaye dem nan ba jamono yegsi muy weeru koor wi daal di ñëw ba tax na la mu bëggoon dëgg it taxul mu am ko. xam ne saa yoo xamee ne dafa woor ba ngoon jot moom ak kii di soxnaam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doomam dinañ am loo xam ne danañ ko dogee waaye dara loo xam ne dana leen ko doy duñu ko daal di am mu doon loo xam ne lu metti loolu la doon ci ñoom. ba tax na daanaka benn waxtu rek lañ daan lekk ci guddi gi feccalee ndox ci seen biir daal di banku fas yéenee wéyaat continuer li nga xam ne moom mooy seen koor mu doon loo xam ne lu tar la lool. bis yaa ngi wéy di dem ba am benn bis daanaka jamono boobu sax gën naa daal di tar lool. bi ñu wooree ba ngoon daal di jot bi ñu dogoo ñu daal di xaaj li nga xam ne moom mooy seen ndogu li daan ne suñu demee ba waxtu fajar ñu man cee daal di xëdd ndaxte day ñu mën a am loo xam ne dinañ ci daal di mën a dëgërloo ci bëccëg gi. waaye Moussa moom dem na ba guddi jot lool guddi gi daal di sori ñi ngi tëdd kenn ku ci nekk sa biir daanaka dara nekku ci. waaye am genn góor goo xam ne dafa daal di ñëw ci guddi gi mi ngi doon góor goo xam ne dafa daal di sol yére yu tilim boole ko it ak xiif bu metti boo ko gisee moom dafa daal di nuru koo xam ne dafa dox ba sonn lool. mu ñëw ak waaxoom mu daa tàng daal di dugg ci kër gi bi mu duggee daal di fëgg ki nga xam ne moom mooy Moussa mu daal di jaaxle lool ci kan moo war a daal di fëgg ci guddi gi heure bii. mu laajte kan mooy fëgg mu daal di ne ko benn waay yàlla la rek buy sàkku ndimbal xiif lool ci guddi gi amul fenn foo xam ne fa lay daal di jëm moo tax mu lay fëgg ci guddi gii de bëgg nga dimbali ko ci lu mu lekk. waaye bi mu ko waxee Moussa xalaat na moom li nga xam ne moom lañ yor ci lekk bëgg koo bàyyi ba xëdd ñu jug lekk ko mën a daal di tëdd. waaye li mu xalaat mooy lii ma yor ci lekk day man su ma ko joxee kii nan lay def sama njaboot day xiif dana leen daal di sonal ci guddi gi loolu. waaye nag mu daal di nara continuer tëdd na tafaale góor gi benn yoon. waaye nag mu tëdd ba mu yàgg xelam daal di koy yee ci ne ko weeru koor wi day weeru yërmande la te weeru ndimbal la. kii day nga nar a jox lekk gi ba noppi xalaat ko dik ko xañ day xamoo fan la toll. xiif nga lool waaye li ngay xiif am na ñu la gën a xiif te kii day li tax mu daw ak la fëgg la amaana day soo ko joxul sa ñam wi mu lekk ko faatu mën na ko cee daal di fekk. ba tax na mu xool njaboot gi ak yërëmtalu lool. waaye it nag mu daal di bësante ak xolam daal di jóg jël li nga xam ne moom mooy lekk gi mu tegoon ci néeg bi daal di ubbi bunt bi daal di koy jox góor gi. bi mu lekkee moom góor gi ba noppi kii di Moussa daal di koy andil ndox mu daal di naan. mu daal di sant yàlla wax alhamdulillah waaye nag boole yëkkati ay loxoom ci asamaan daal di ñaan lu yàgg ñaanal kii di Moussa ñaanal ko ne ko yow yàlla day kii day yal na nga ko jox lu ëpp li muy yaakaar. bi ma ko ñaanalee ba noppi xamal ko ne ko doom day na nga xam ne tey jii ci guddi gi day yow yaa sowe sama bakkan bi ndax lu mat ñetti fan a ngi yoo xam ne daanaka day lekkuma. nga xam ne li Moussa di xiif ak li muy sonn jamono jooju moom moo tane góor gi ndax bis bu set daanaka du am dara lu mu lekk. waaye bi mu waxee ak kii di Moussa loolu ba noppi dafa daal di tàggoo daal di génn kër gi demu yoonam. mu nekkoon loo xam ne lu kéemaane la lool te jaaxal Moussa.
waaye Moussa génn taxaw ci buntu kër gi xool waaye gisaatul góor gi mu dem yoonam. nga xam ne noonu la daldi mujjee banku dem tëdd moom ak njabootam ñu daldi xëy wéy continuer seenu koor. waaye jamono di dox ñu daldi dem tuuti lu tolloog 2 fan rek am benn waa joo xam ne dafa daldi dugg ci dëkk bi mu duggee ci dëkk bi nag li mu doon laajte moom mooy kër ku tudd Moussa la doon laajte. waaye nag loolu jaaxal ñim doon laajte ñu bari lan moo tax mu taamu kër ku tudd Moussa ba tax mu topp ko rek di ko laajte. am na ñoo xam ne ci dëkk bi xam nañ kër kii di Moussa waaye nanguwuñ ko koo wax ndax jàpp nañ ne su fa demee mën naa doon loo xam ne da koy daldi dimbali. muy coxorte goo xam ne yàgg na ci àdduna ñoo xam ne dañuy daldi bëgg a xañ nit. mu wéy continuer di laajte dem ba ci beneen góor mu daldi koy laaj ne ko man dey dama doon laajte ci dëkk bii kër ku tudd Moussa te it jàpp naa ne day ci dëkk bii la dëkk. kooku it wéy daldi ne ko kër ku tudd Moussa fii man dey xawma ko fii nii. te fekk ne day moo ne mi ngi jege kër gi lool te it ki ma koy laaj xam na kër ki ma koy laaj waaye daf koo daldi waxul. mu wéy di laajte waaye nag laajte na ba àgg ci kër ki mu doon laaj moom mooy Moussa mu daldi dugg ci biir kër gi daldi nuyoonte ak waa kër gi laaj leen ndax fii mooy kër Moussa. ñu daldi koy xamal ne ko fii la. Moussa xamal ko ne ko man mii ku tudd Moussa laa. mu daldi koy xool kër gi ba mu yàgg mu daldi ubbi saak bi nga xam ne moom la yoroon. bi ma ubbee saak bi mu génnee xaalis bu bari daldi koy jox kii di Moussa. waaye loolu nekk lu jaaxal Moussa lool ndax kii nga xam ne xamu ko xamaanu ko nan lay ñëwee ba ci moom laajte këram ba agsi daal di jël xaalis bu toll nii di ko jox. Moussa jaaxle na ci loolu daal di koy laaj ne ko góor gi dey man su ma sañoon dinaa xam yow yaay kan ndaxte dey lii nga def jaaxal na ma ndax man musuma laa gis. mu xamal ko ne ko nit dey su defee lu baax te yàlla rekk tax dinañ ko fay lu baax loolu. mu xamal ko ne ko maa ngi dëkk sàngam sama baay day moo ma fi yabal fii nii. laajte naa nag ba agsi fii waaye bi ma agsee kër gi ma waxoon xool naa ak nim ma ko tegtale woon muy fii ndax kii di sama baay day moo ma fi yabal ndax moom day yàgg naa dégg seen dëkk bii ñi fi nekk ñu doy waar ñu bari yàlla dénk na leen waaye duñu dimbali kenn. yow nag li nga am mu néew mu bari yàgg nañoo dégg sa njàmbaar ak nangoo dimbali doomu aadama ci li ngay néew doole te amoo dara. am na góor gu fi ñëwoon 2 fan ci ginnaaw nga jël li nga xam ne moom nga waroon a dundee ci guddi gi daldi ko koy jox. góor googi day sama baay la dafa daldi yàgga dégg say mbir mu ñëwoon doon la natt ba xam sa gëm yàlla ak sa mbaax ak li ñuy wax ci yow ba xam dëgg la am déet ndaxte day demoon na ba jàpp ne dimbalante gu demee noonu amatul fenn. loolu moo taxoon mu ñëw doon la natt moom nag moo ma yabal fii ndax man day doomam laa te yàlla dénk na ma teraanga ak alal ju bare bari ngir ma ñëw fi daldi yëkkati ci sama alal ji dimbali la. loolu rekk moo doonoon samay tànk fii. Moussa daldi sant yàlla moom ak soxnaam ak doomam ñu xam ne lépp loo xamante ne
doon na ko ci àdduna rek dimbali nit ak bokk ak nit li la yàlla jox moom moo ko gën tey li ngay def mu doon dëgg ci yow nga def ko te yàlla rek tax ndax képp ku ko def day yàlla sunu borom dina la daldi fay kon nag liñ ci mën a jànge mooy doomu aadama bu mu mën a doon loo yor lu mu néew néew ak lu mu mën a doon na nga xam ne am na ñu la gën a sonn ci àdduna soo leen gisee na nga leen daldi dimbali ci li nga am tey li nga am mu néew mu bari nga sant yàlla te xam ne am nañu ko bëgg te amuñu ko ndax Moussa mii dey nit ku baax la nangoo sonn ak nangoo joxe alalam rek moo tax yàlla sunu borom daldi koy faye lii nga xam ne Moussa mujj na doon nit ku riis ca dëkk ba ñeewatu fa kenn waaye mu wéy doon nit koo xamante ne kuy dimbalee la kon nañuy dimbalee ci sunuy alal di dimbalee di joxe te yàlla tax képp koo xamante ne def nga ko dey doo ko rëccu ci sa àdduna benn yoon King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tax ndax tax mu fa dox ba nëx baa ñépp dégg nam